ñun nek ay machallah ñom ñep ñu gis nañ leen ñom ñep fi nek ay 7 8 9 yoy daal lañu yor ci ay wex waaw amul du ci am neuf sax ala bi moy jégué bi ni wa doom xel kom bi neuf yi ta dess na tout ma est ce bi dang ko jox bi waaw yow daal nañ na wo rek may daal xar ya ngi ni bay est ce do len changer ñom lo yobul len né ñi ñew gene ko gene gene ki xam nga xari tay kuñ ci gene nga ni mo man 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 ni ci do ma asan bay na sori ne jël ko ba do mu kan la nga ni asan de asan wa day do wa ñaara fa la ñaara wéram ni mais ya ko ron ni ki dina gëna gudd bay han gudd na de way bay bi do gudda am ba dama ko gëmo ah bay bu ge mom werante wuñ parce que da ko don def ci ay dom gis ngeen ko mi ngi non tup tup ni domu asan de la hein gene ci bokku na momi ci tiata asan de yi gis ngeen ko mam bu ñuul bi rafet na waaw fa ci koy bay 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 xajal ñu tiata asan de bi kitam ko ngeen gis tup tup yu ñuli tiatu asan deul momi su tiatu asan dey do ma asan deul nek ci box ci tiadi hein moko nak amay lu hein momak domo kibi momak domo Washington domo Washington wa domo Washington moy bi nga filmé ci 100% sérieux 100% sérieux la kon kay ki kay fu mu jëm rek bu mbett kenn 100% fu mu jëm ke bu mbett kenn da ngoy tiew la ngoy joxe nañ ñew rek ñom dal fi ne ngi yow lolu leer nañ ci deengim nañ ñew rek ku ñew dal lu ci way bëgg dal bi soob yalla mu jox la ci jeune mali bay gënal gën jeune mali ci biir na mais ma am na xaru xaru ndaw yi mu fekkon anañu xaru ndaw yi mu fekkon fi anañu xaru ndaw yi mu fekkon fi yoy ñi dem nañ tor ba yobu bay gënal yobu na len tor